man kay mën naa ko xelal. mayel kii mu nekk ci kanam mayel Modou mu toog ci kanam mayel Modou mu toog ci kanam ci ginnaaw sigi arrière tuuti arrière tuuti ñoom ñii xam nañ ne itam ku dëggu la ku basteefu la ku bëgg lu baax la loolu la ma sëñ Abdou sëñ Xadi seere loon ci moom loolu defe naa ñun li ñuy dégg ci moom loolu lu mel noonu la ñuy dégg ci moom doonte am na xam-xam am na lu mu yéene ci réew mi kenn ku ne na ngay gisee danay wax li mu xam danay wax li mu bëgg a def wax yi yooyu xëy na mën nañ ko nettali waaye ñun liñ ci gis mooy ci li muy wax dëgg lay doon ci moom lu mu gëm lay doon ci moom te ak dëggu dara ëpp lu ko sant sëñ Abdou moom it moom ne naa la seetal borom Pastef la ku dëggu la ku bëgg lu baax la naa la ko seetal su ñëwee wala ma sëñ Abdou waxoon loolu laa ci doon doon bakkat yi bés bu mag bi bésu màggal bés bu rëy ci islam bésu jàmbaru islam yoo xam ne ku liggéey ci yoon bi mu liggéey ci diine gi kenn mënu koo méngaleeg laal dara kon lu mel ni bu amee defoon nañ ko daaw def ko daaw jëpp def ko ak yëpp dañuy faral di ñëw ziar si ñëw ci dëkk bu sedd ànd ak ñu ci nekk ñëpp ñu ci toogal ñoom seen Cheikh Thioro Mbacké ak ñi jógee ànd ak jógee Dakar ñëw ziar si bokk bés bi ñu leen feddali suñu yéene ci diine ji yéene ci réew mi ak suñu yéene ci jàppale lépp loo xam ne day gën a jëmmal diine ji waaye day gën a jëmmal liggéey Sëñ Tuubaa moo taxoon ñu ñëw bàyyeeku Dakar tey ñëw fas yéene ñëw ziare di leen gërëm ci waxtu yi ngeen ñu xamoon ndax xam nañu seen jamono ji xat na ñëpp bëgg nañ leen gis kon ñu ngi leen di masaw ci coono bi di ñaan yàlla mu bàyyi leen suñu yàgg-yàgg suñu kanam yoo ànd ak wér-gu-yaram bu bëri bëri ñi nga xam ne seen i nal la ci liggéey bi rawatina université bi yàlla ko yàlla mottali yombal ko li ngeen ci bëgg yëpp ngeen am ko ndax ndamu islam na ndamu Sénégal kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci dal di ñaan yàlla mu dugal ñu ci màggal ci jàmm génn ci jàmm lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi yàlla nangu ko li ma wax léegi rek suñ ci jógee it màggal gi ànd ak mbas bi yóbbaale ko jàmm dellu Sénégal jàmm jàmm si àdduna loolu daal lañ ci gën a def waaw jërëjëf nag ñun ñi ànd ak moom it ñëpp sa njaboot la di la ñaanal nga yàgg fi loolu ànd ak wér te moom nga ñaanal ñu ko baax a baax ñu ngi déggee suñu bopp daal bismillah na ñëpp tàllal sëriñ baa ngi ñaan amiin ñu ngi déglu ñu ngi suñu di wax ñu Mbàkke ñu Mbàkke Sëriñ Tuubaa ñu Mbàkke jërëjëf Mbàkke